xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Tine di njiitalu kuréel gi ñu dippee African Zoom Center ak kii di Seydou Gassama mi nga xam ne moom mooy secrétaire exécutif bu Amnesty International bu Sénégal ñoom ñaar ñooñee ñëpp am nañ ay sàkkuteef daal di koy jëmale ci Yassine Fall mi nga xam ne moom lañ tabb ministre de la justice bu bees ci réewu Sénégal ci li ni mel kii di Alioune Tine ne Yassine Fall ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi da doon sàkk ci gouvernement président Macky Sall ngir ñooñee daal di ibbi ay enquête indépendant jëmale ko ci ñi nga xam ne dañ leen a boomoon ci manifestation politique yi fi daan am te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023 nee nag sëgam kii di Yassine Fall actuellement moom mooy actuel ministre de la justice ci réewu Sénégal moom ñoo ngi sàkk ci moom ngir mu daal di ibbi ay enquêtes yu indépendant bu ko defee ñu daal di identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo daan boom askan wi ginnaaw ba fa régime président Macky Sall nekkee woon en place. ginnaaw kookee kii di Seydou Gassama moom lu muy sàkku ci Yassine Fall moom mooy mu daal di ibbi ay enquêtes daal di koy jëmale ci plainte yi nga xam ne famu victime yi daal dinañ koy déposer ci kanamu yoonu réewu Sénégal ne lu muy sàkku ci Yassine Fall moom mooy mu daal di ibbi enquêtes yu indépendant bu ko defee ñu daal di xam ñi nga xam ne ñoom ñoo daan boom askan wi ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ci événement politique yi fi daan am te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.